Assalamualaikum warahmatullah. Waaw mu nekk li gën a fas yéene kaay ginnaaw bi leen ñëw di leen ziar di leen ñaanal jàmm. Waaw tey taxaw seetlu bi la rek le 8 mars journée mondiale de la femme. Waaw di souhaiter suñu jigéen ñëpp di leen ñaanal. Waaw di wax bonne fête à tous les femmes. Waaw ndax jigéen jar naa suturaal jar naa sargal jar naa yiir jar naa wax lu baax. waaye nag ñun Sénégal moom fête ni koy féetee rek mooy jigéen ñi boo xoolee journée mondiale ni koy gën a féetee mooy da ngay gis jigéen ñi dajaloo hôtesse def benn kii di tëgg di fecc di way. Waaw parce que malgré que du loolu war nañ leen taxaw ñu woo ku leen gën a xamal lan mooy gëdd jigéen ci wàllu islam ak wàllu diine bu mu mënti doon ak lan mooy gëdd jigéen ci société. En même temps tamit jigéen nañ ko war a adapté ba nga xam ne dina mën di liggéeyal boppam di demal boppam ci wàllu dund ak lépp économie Sénégal mooy jigéen bay fi bu baax. waaye jigéen léegi boo xoolee dañ leen di gën a politiser bu politique jotee ñu jox leen ay t-shirt ñu nduróole wala nangam dem tàcc yuuxu te buñ ñëwee sax bu mat 5000 francs sax duñ ko am. loolu du wàllu jigéen ñu xool seen mbootaay yi niñ koy tëralee te fexe ba am ci ay xaalis jigéen buñ ko encadré woon ci Sénégal mbootaay yi tax ak natt yi tax ak xew li ñuy yàq ci xew yi rek dinañ mën a financer seen bopp dinañ mën a demal seen bopp te duñ tënku ci kenn. kon nag jigéen ñi ñu leen wax ngeen bàyyiwaat xel ci loolu bu baax a baax. waaw di wax ni Pape Ndiaye Walfadjri waaw Sénégal nee na ak ñaari mbër yi rek la kii lamb ji nañ ko xoolaat xool règlement yi xool lépp nekk ñu ànd ak yar ak teggin salaamaaleykum wa rahmatulah.